أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نونغي في ci Notto Gouye Diama ànd ak Serigne Cheikh Wade Ndiaye ak Moukhaddamatoul TV ànd ak njabootu kër gi Moukhaddamatoul TV ngir leeral leen lenn ci màggaluk Serigne Mor Salla Ndiaye gi nga xam ne Serigne Cheikh Wade Ndiaye mu Serigne Mor Salla Ndiaye moo koy amal fii ci Notto Gouye Diama ren jii nag mu tombeek le 4 janvier 2024 tombeek ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru jumaada saani maamu koor kon ñu ngi leen di bàyyeeg sunu waajur wii di Serigne Cheikh Wade Ndiaye mu leeral ñu lan moo waral gàmmu gi waaye nag itam diggante Mame Mor Salla Ndiaye ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine gànjeer gu yoon wi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam. nun kat noo ngi leen di xamal ne diggante sëñ Mor ak Cheikh Ibra diggante sëriñ la akub taalibe sëñ Mor musa am kudul Cheikh Ibra ci àdduna Cheikh Ibra la yaakaar moom la topp moom moo ko boole sëñ Ibrahima Wade ma ànd ak moom nun ñi ne dañ ko fee nekkal di doomam man mii di wax Cheikh Wade Ndiaye laa tudd nekkal fi sëñ Mor Salla di doomam desal ko fi bëgg nag di dox liggante li nga xam ne moom la fi bawoon di liggéeyal Cheikh Ibra ñu teg ci sunu tànk te duñ ci jóge mukk waaw bis bii màggal dafa xew Touba sëñ Moussa Mbacké di ko def muy màggalu Tamxarit réew mi ubbiku yoon yi ubbiku wut nit ñi murid yi bëgg a dem Touba te mënuñoo dem sëñ Moussa Fall ci am xelam mu rafet ak mu jot moo toxale njaareem gàmmu andi ko Thiès ndax Serigne Touba ak Cheikh Ibra ñu ko doon gàmmoo njaareem bi ñu demee Touba nag sëñ Moussa Mbacké tàmbali màggal gii ci 38 la ko tàmbali Cheikh Ibra sëñ Moussa Fall ba ñu doxee ba xam ni màggal nga xew Touba te murid yi mënuñu caa dem ñëpp moo toxal si gàmmu fii ku bëgg màggal si te mënoo ko bu gàmmu jotee nga dox fekk ko fii ci Thiès booba la digal sëñ Mor muy gàmmu fii ci Notto di ko def ba kera nga xamee ni sëñ Moussa Fall wàcc na liggéey ci weeru màggal la weeru diggu gàmmu yi ñu màggal tey ca ñeenti fan ya la sëñ Moussa Fall wàccub liggéey sëñ Mor Talla Fall wuutu ko di xalifaam mu bind ay leetar jox ko sama baay ni ko yéetal ma ko mu yëgalal ma waa sawu jant ñëpp ne leen maa ngi gàmmoo si Thiès ndax moom sëñ Mor daawul gàmmu si Thiès ma nga daan gàmmoo Xuru Mbàkke mu ni sama baay yëgalal ma sawu jant ne leen maa ngi gàmmu si Thiès at moom man mii loolu na àndal man mii la àndal nu dem Mboojeen kër Baay Madoun Fall Mbooj ca ngoon lan fa egg fanaan asamaan se ñu takkal ko fas nu dem Taïba Mbay yendu fa fanaan ñu takkal ko nu ñëw Taïba bayti Dakar ak kër Samba la sëñ Mor Talla boole woon bind leetar Mbayeen ak Mboojeen la boole woon ab leetar bi mu ñëwee fii ci Notto ñi fi nekkaloon sëñ Mor Baye Saliou Ndiaye ca la bokk Baye Modanta mii mujj a dem ak rakam Cheikh Maram ñooñu bu sëñ Mor Talla doon seen sëriñ mu wax leen ko daal di njabootam gi ne fii nan leen gàmmu ji Thiès suñu ñëwee ma gàmmul leen looloo jur gàmmu gii waaw lii gàmmuwaat la bisub gàmmu bu mag bi sëñ Mor a ko defee Thiès sëñ Mor Talla ko ni bul gàmmoo Notto na nga gàmmu si Thiès bi mu ñëwee fii
la ni njabootam nan leen gàmmu ji su ñëwee ma gàmmul leen ah loolu ba mu ko defee ñu gàmmu nootoo ba noppi àndaat dellu si fii mu gàmmul leen bis ba mu leen gàmmul nag ca lool at moom xawma ko waaye ba mu demee ba dellu njaareem di ko waaj fukki fan ak ñeent ci rakkaat yi gàmmu la doon def booba it ci la tiret di taxaw am na ñu xamul tiret waaye tiret da daan am bu gerte ñoree booba ci lay taxaw fukki fan ak ñeent ci rakkaat yi gàmmu sëñ Moor moom la defoon bisub gàmmoom loolu moo jur gàmmu gi nda ñaanu ko laaju ko dow ko leen bi mu ñëwee gàmmu leen mu tudd gàmmuwaat tund wi yépp ci doon ànd ba yendu naan juróom ñetti nit a fa naan jóge yenn naan bayo ma daana yebal Mor Sall Njaay ballaloo mutu fa Njaay daana ñëw Cheikh Mati daana ñëw mutu fa Kase daana ñëw maam Ibra Jóob Njaay daana ñëw ak Malaamin Xaar ñii ñëpp daana ñëw fii di fekk sëñ Mor ànd ak moom di gàmmu gii waaw bi sëñ Mor Talla wàcceeb liggéey nu gàmmu Cees dellu di waajal gàmmu gii sëñ Ablaye yëkkati genn gaal ak benn carnet bu mag jox ko sëñ Mor di ko laaj loo njoti ruu yi sëñ Mor yabal waajal sëñ Cheikh Ndiaye ba mu jekk mu boole ko fukki nit ñu ñëw fii gàmmu si dellu si ca déwén si mu waajalaat ko mu ñëw fii gàmmu si muy ñaari yoon ba fii lañ leen wooye ci tawatam ba ñëwee sun borom def mu wàccub liggéey waaw fukki fan ak ñeent yow mu daan gàmmu nag gàmmu woon ko gàmmuwaat gii nag ci bis bi mu demoon wàccoon wujji boromam ci lañ ko teg waaw ci lañ ko teg bis bii mu wujji woon boromam ci lañ ko teg bis bi itam booba ci lañu def date bi nga xam ne ci la ñuy dem carrière bis bii bisub dibéer la wàccub liggéey bisub dibéer su musee nekk fii dañ koy fanaane gàmmu ba asamaan set mag ñi dañ ko daan ay ayloo ku ko ayle yaay wol bagaan bi ñeex mi ñu ngi ko daan toggi fii ci kër gi léegi nag bi ñu demee ba muy wàccub liggéey bisub dibéer boobu mu daan jàpp guddi googu guddi altine gi mu daan fanaane jàng ci la fanaane Tuuba waaw guddi googu ci la fanaane Tuuba moo tax nu jàpp bis bii di ci def gàmmuwaatam gii mu dam lewoon di ko def te ba ko fi bis bu ñëwee nag ñu ñaanal ko ci def li nga xam ne moom la nu batale woon lii nag la nu batale mooy gàmmu gi ak addiya ji nga xam ne dafa war a jóge ci këram waxtu ne dem ci kër Cheikh Ibra gi waaw nun daal lii mooy li nekk tey jii moom la nekk bu ëllëgee mu mel ni bis bii nag da nga koy ubbee alxuraan guddi gi nga àggalee ko xasaayati Serigne Touba lépp nga delloo ko sa waajuru tedd wa ndax boo xoolee ren jàng nañ fi 20 fukki kaamil ak juróom-ñett muy arafi Touba xasaayit yi nag moom mënee sukoo lim ndax bañ xëyee ba tey ci lañ nekk lépp nag mu koy def di ko jooyal di ci dàkk bëggu waajuram wa ndax bis moom de su ko wutal nit moom dama koy waxtu suur nee na bis de su ko wutal nit mooy wutal boppam bis kon nag sëñ Mor mooy ki nga xam ne dundam gépp da koo jeexal ci yàlla jeexal ko ci yonente bi waaye jeexal ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall jaare ko ci Serigne Touba nag waaye ba am nag bisam bii kon looloo tax bis bii bari na fi ñoo xam ne nii moo leen mag ndax bis bii biñ koy def boobu benn bis amul ci tund wi kon loolu sëriñ bi tam bëgg nañ nga leeral na ko gàmm la tuddoon waaw gàmmuwaat la dañoo gàmmu Cees ba noppi ñëw fii mu gàmmuwaat gàmmuwaat ba mu koy def booba kenn defu ko tund wi yépp booye boo ma ne murit gépp sax kenn ku ci amaat gàmmuwaat amut ndax ku ci nekk fa sëriñ bi woote woon fa ngay wuy ji moom mii ne sëñ Moussa Fall moo ko noonu del gàmmoo nootoo gii
ba nga xamante ne bii kii na sëñ Mor Talla ni ko bul gàmmoo noonu na nga ñëw gàmm si fii nag moom mii nañu gàmm googu mun leen nan leen gàmm ji su ñëwee ma gàmmu leen bi nga xamee noo ngi koy doxalit xam na ni moog waa dëkk bee ko séqoon mag ñi mu ko séqaloon nuy def at mu ne nu jël mag moo xam ne mii moog sëñ Mor a àndoon di ko jëf nu jël ko boole koog sëñ Mor ñu defal leen bis bii ba ren jii nga xamee noo ngi wax sëñ Ibrahima Saw lañ ko tuddee moo jur Cheikh Saw ak rakam ñoom nag kii fi nekk di Mor Saw mooy seen njiit waaw gone yi fi nekk di sët ci sëñ Ibrahima Saw Mor Saw moo leen jiite moo tax moom lañ ko féetale tey daaw ñu ngi ko tegoon ci Baye Jibri Ñas ak Baye Taar Ñang ñaar ñooñu ñoo sëñ Mor ñoo àndoon ci sëñ Ibrahima Wadd kon lii mooy bis bi sëñ Mor dafa jàngi alxuraan ba ñibbisi taseeg Sëriñ Tuubaa yebal Cheikh Ibra Ndar ndijaayam yóbbu ko fa ba ñu koy wax Babacar Ndiaye ba mu demee sëñ Mor jébbulu moog rakkam ji doomi ndeyam ku ñu wax xaar coon ba ñu demee jébbulu seen nijaay baleen fa dellu si yendu naan ñoom ñu ne fay tarbiya Cheikh Ibra Fall Sëriñ Ibrahima Wade jóge kel ñëw Ndar mu sëñ Cheikh Ibra ni yëkkat Sëriñ Mor Ndiaye Sala ak xaar coon rakke doomi ndeyam teg ci loxo sëñ Ibrahima Wade ni ko dem leen liggéeyi karamu leen dem leen liggéey la sëñ Ibrahima Wade sëñ Mor Ndiaye Sala def sëñ Ibrahima Wade muy sëriñam bu ko woowee Wade lay wuyoo bu gisee te Cheikh Ibra moo ko ci yónni dëgg la waaw ba mu àndee ak moom ba sëñ Ibrahima Wade wàccu liggéey nag la door a ñëw ci Cheikh Ibra loolu mooy sabu bu kii bi waaw musta xeeb Cheikh Ibra musu koo yeb dëgg la mu Cheikh Ibra la musa am keneen yàllaa ngi ñuy dimbali nag ba fii nu toog Cheikh Ibra rek la nu am alhamdulilah sëñ Cheikh Ndiaye mi fi newoon musa wàcc yoon wi ci la doon dox ba agsi nun ñiitam yàllaa ngi ñuy dimbali ba wàccunu yoon wi jëm fenn dan fee nekkal Cheikh Ibra lu ñu nu sant nu def ko waaw noo ngi sant bu baax a baax nag fii ñu toll sëñ Amdi Moodu Mbenda mooy xalifa bi moom lan topp ci moom tey ñaan sunu borom may ko fan wu gudd wéral yi ci ay cëram dimbali nu ñëpp boole nu waaw ndigalam nangu nag la ñu sun mënoon dara ba di ba nëga ñoo fa moom jërëjëf waaw jërëjëf Ndiaye kon yooyu kàddu lañ doon taate ne ci Serigne Cheikh Wade Ndiaye xalifa Serigne Mor Sala Ndiaye ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ndax wax dëgg yàlla mu jëw ko mu réer matal na yoonu waajuram wi sellal ko bëgg nag Cheikh Ibrahima Fall ba mu jeex takk ndax képp koo xam ne nii da ngaa bokk ci jabootu Cheikh Ibra day wax ne jaan moom xawma ci ju ndaw ak ju mag comme ci gis rek da lay teral ba ci soxna yi ba ci tut tànk yi comme ci gis rek wàcce na dara jaam moom ku tabe ci daraja la sëñ bi kon nag yal na fi yàlla yàggal kon bis bi mi ngi noonu ñu ngi ñaanal képp ku fi teew Muxaddamaat TV moo ñëw ànd ak njabootam njabootu Muxaddamaat TV ànd ak yéen bis bi nag kon nag bis bi noonu la ñu ngi koy jeexalee nag ci xasida Serigne Touba yi waaye ànd koog daayira Majmahun Nurayni ak mboolem daayira yi nekk ci dëkk bi ànd koog daayira Zikrullahi yi itam yëpp rek yi nekk ci Noto ak li ko wër waaye itam Serigne Lamp Ndiaye ak sa mooy fanaane guddi gi ak Baye Fall Kend ak Serigne Birane Kebe Serigne Maguette Diagne ak Mamor Kebe moom bokk na ci ñiy taxawee waxtaan wi ak Serigne Abdou Rahman Daw bu Lamp Fall FM
ak sëriñ Modou Mamoun Amar Abdoulaye bu RTS ak sëriñ Abdoulaye Xasaayit kon daal bis bi nii la tëddee ak mboolem ñi nga xam ne ni ñoo yëkkati xasida wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh